kii mooy Abu Bakr Muhammad ibnu Abdul Baqi ibnu Muhammad al Bazzar al Ansaari moom nee na mi ngi dëkkoon ci dëkk boo xam ni soriwul Màkka dara. benn bés xiif ak jaaxle tax da ko génn di wër li mu lekk waaye muy dox ba mu yàgg rekk mu dajeek am morso boo xam ni ñu ngi ko laxas takk ci geneen buum gu xonq mu waaxu jëm ca morso ba yëkkati ko yóbbu këram waaye ba mu ko tekkee mu fekk fa benn caqub or boo xam ni bu cher la lool ci alal waaye mu génn gis góor goo xam ni mi ngi yor am mbuus góor ga di wax ni mbuus mi day 5 junneeng ci danaa ko jox képp koo xam ni for na sama caq bi te nanguma ko delloo. Abu Bakar xalaat ni caq bi teema ko delloo góor gi jël alal ji ndax man xiif naa lool te it soxla naa ko lool. xelam ni ko waaw defal loolu mu woo góor gi yóbbu këram laaj ko góor gi wax ko màndargay caq bi ak màndargay mbuus mi ak lañ ko takke woon ak lépp ba màndarga yi mat. Abu Bakar yëkkate caq ba jox góor ga yëkkate 5 junne ya jox Abu Bakar. Abu Bakar mii ni ko alal ji nag dama koy def bor sama digganteeg yow danaa la ko fay ndax sama warugar mooy su ma foree alal ju ma moomut ma delloo ko borom kon dama lay fay. góor gi ne ko dama la ko may te yàlla tax. Abu Bakar ne ko déedéet dama la koy jox dama la koy fay su ma amee. góor gi ne ko maa la ko may te yàlla tax. góor ga dem. Abu Bakar nee na mu jël alal ja jël ci gaal di wuti lu mu lekk waaye nag gaal ga toj nit ña fa nekkoon ñépp dee seen alal seey ba mu des moom. mu ngi jàppoon ci bant boo xam ni ma nga dammee woon ca gaal ga bant ba di ko sànni ba sànni ko ca ab île boo xam ne ay nit a nga fa. mu dugg ca jenn jàkka julli fa 2 ràkka yëkkati fa ab téereb alquran di jàng alquran ba ko waa dëkk ba déggee ñu ñëw ci moom am cofeel lool ci njàng ma daal di sàkku ci moom mu toog fa di leen jàngal alquranul karim. moom mu ni gannaaw man yoruma soxna te man dong laa naa d'accord toog fi di leen jàngal alquran di leen jàngal seen diine xamal leen li yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. waa dëkk ba toog fa jël seeni doom jox ko mu di leen jàngal alquranul karim ak li yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. benn bés waa dëkk ba def délégation ñëw ci moom ni ko am na soxna su fi nekk soo xam ni jirim la ñu bëggoon la ko may nga def ko soxna. moom Abu Bakar nee na mu gàntal waaye nag waa dëkk ba ni ko déedéet faaw ñu may la ko ndax toogaay bi gën a am solo. mu d'accord ñu génneel ko soxna sa mu xool waaye ba mu ne jàkk soxna sa mu seen caq ba mu foroon ca baatu ndaw sa. léegi nag ndaw si yitteelatu ko waaye nag caq baa ko yitteel muy xool caq bi xool bu yàgg lool bu metti sax. waa dëkk ba ni ko waaw yow ndax soxna si ngay xool wala caq bi. moom mu nettali leen caq bi na mu demee ak nam ko foree ak na mu ko delloowaat. waa dëkk ba yépp yuuxu ni allahu akbar allahu akbar. mu ni leen waaw lu xew. waa dëkk ba ni ko góor gi nga delloo woon caq bi kat mooy baayu ndaw sii ndax ba mu dellusee ma ngay wax di ka foroon caqam bi day gis na ci moom màndargay baax ak ragal yàlla ba mu daan ñaan lu bari lool ni yàlla na ko yàlla booleek yow ba mu may la doomam ji nga yor ko. tey jii nag ñaan gi nangu na loolu moo tax ñuy kabbar di wax allahu akbar. Abu Bakar nee na mu toog dund ak soxna si dund gu neex lool ba yàlla wërsëgal ko 2 doom te it bàyyi soxna si bàyyiloon na ko fi alal soxna si jël alal ji yépp jox borom këram. kon nag yéen samay mbokki jullit yàlla nee na man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yacmaluun. yàlla nee na képp ku jëf-jëf ju baax ngay góor mbaa ngay jigéen te boobakat yaa nga gëm yàlla yàlla nee na danañu ko defal dund gu neex lool ci àdduna ba ba muy faatu waaye it daañu ko fay ëllëg yowmal qiyaam pay gu yaatu lool ngir jëf ju rafet ji ñu daan jëf ci àdduna. kon nag mbokk yi kii day alal ju lew ji nga xam ni bëggut koo lekk te moomut ko mu delloo ko boromam moo tax mu dund gu neex lool ak soxnaam su baax lool. waaye nag lekk alal ju lewut dana tax nit ki su yëkkatee loxoom di ñaan yàlla bañ koo nangul te it dana tax mu dund gu metti lool ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na kii di lekk alal ju lewut su yëkkatee loxoom di ñaan yàlla du ko nangul ak ñaanam.